مفاتيح البشر والأمن والجنة في الصلاة والتسليم على مقيم السنة هو الذي فاخ سوى من البرايا بهدى أتبادع كتب زما في أرضك المعظم وفي الجنان والسخوف وفي الوجوه والكهوف وبالرماء وسيوف على كل زمان قاد الوداة للنائم بغير ذكر الحكيم بربه الباخي الخديم سبحان من لم ينام صل وسلم سرمدا على الذي قد تريد في ليلة قد ولد في عمود المأسامي ليلة مولد النبي ليلة auzu billahi mina seytaan rajim bismillahi rahmani rahim ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax mbokku taalibe yi mbokku jullit yi nga xam ne dañu safoo di ànd saa su ne waxtu bu ne ak télévision ma Fatihul Bichri mu di mbokku internet di mbokku téléspectateur ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax di leen ziar waaye nag comme niñ ko baaxoo di defe rek saa su ne waxtu bu nekk lépp lu nga xamante rek dafa daal di lëkkaloo ak lu ñeel ku tedd ki nga xamante moo di Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul ma Fatihul Bichri rek daf ca daal di nekk moo tax ni ki tey ñu daal di ñëw ci gox bi nga xamante ni moom la ñuy duppee Caaroy maanaam ginnaaw raay ñëw daal di ànd ak ñi nga xamante ni ñoo di daayira Jokkoo bu ginnaaw raay fas yéene ànd ak ñoom ci bés bu tedd bi nga xam ne moom la ñuy amal ni ki tey mu di journée xasida ñu fas yéene ci ànd ak ñoom nag début ba fin fas yéene leen dégtal ci anam bi nga xamante ni moom la mbokku taalibe yi nga xam dañu bokk fegu ci daayira Jokkoo ginnaaw raay fas yéene ànd ak ñun daal di màggal bés bi nga xamante ni moo di bis bi ñu jagleel xasida yi ci noonu rek xam naa léegi rek dañ ci daal di ànd ngir mu daal di ciy àddu moom mi nga xamante ni moo di jëwriñ bi ñu gën ko xam ci Fallou Ndong ngir mu daal di àddu ci bés bu tedd bi nga xamante ni moom la ñu organisé niki tey ci gox bi nga xamante ni moo di ginnaaw raay de
la
jaa ngeen jëf mbokku téléspectateur ak internetu télévision ma Fatihul Bichri comme ni ma leen ko waxee woon rek ñu nekk ci bés bu tedd bi nga xamante ni daayira Jokkoo Ginnaaw Raay ñoo ko organisé mu di journée xasida comme ni ma ko waxee rek daanu jël ay kàddoom daal di koy taataan moom mi nga xam ne mooy njiital li ñu gën ko xam ci Serigne Fallou Ndong ngir mu daal di àddu ana ban la mën a sànni ci bés bu tedd bi nga xamante ni moom mooy 2e édition bi ñu organisé ko niki tey ci gox bi nga xamante ni moo di Ginnaaw Raay ñu koy nuyu nag di ko ziar di ko jox rek mu daal di àddu wax ñu ana ban yëg la am ci bés bi ñu ngi lay ziar bu baax a baax sëñ Fallou di la bàyyi rek nga àddu ci bés bu tedd bi nga xamante ni moom ngeen organisé mu di journée xasida yi. bismillah waliya xappi ahli xarfi xayni salaamatan min durri kulli xayni xabli siratan mustaqima xaama wa xabliya wa tawfiqa wa ilqaama barki borom Touba darajay Cheikh Ibrahima Fall ginnaaw bu ñu nuyoo mbokk taalibe di leen siyaar yéen waa télévision Bichri TV ñu ngi leen di siyaar di leen jaajëfal di leen sant bu baax a baax seen teewaay ci liggéey bi waaw boo gisee nag Jokkoo Touba Ginnaaw Raay taxawal lu mel nii dafa am lu mës a nekk sunu mbébét mooy boole daayira yi nga xam ne ñu ngi ci gox bi ngir ànd liggéeyal Serigne Touba ndax ku ne xam ne ne li nga namm liggéeyal Serigne Touba ci gox bi xëy na sa doole bi pour taxawal ko Serigne Touba ak sa yéene romb na ni nga ko bëggee waaye luñ naan rek mbooloo moom amul lu ko të si lañ booloowee ñu doon fukki daayira ak ñett booloo ngir lan taxawal kër Serigne Touba ci gox bi ngir lan booloo bokk ci bésu xasaayid yi nga xam ne gox bu ne am na bésam ba tey ji mu tombé woon ak sunu bés muy le 30 juin ñu boole fukki daayira ak ñett àndandoo taxawu ko moo waral maanaam li nga gisee nii rek ni mu amee ñu si sant ñëpp di si gërëm ñëpp liggéey bi nag muy liggéey boo xam ne liggéey Seexul Xadim la te ku ne Seexul Xadim rek di ko liggéeyal rek bàyyi wa rasulullah te rasulullah yi moom ku ko liggéeyal mooy li nga xam ne moom la yaa ngi defal li yàlla bëgg si kaw loolu la ñuy woowee bépp daayira bépp jullit bépp jëwriñ rek boo xam ne nekk nga ci gox bi nga ñëw tàbbi ci liggéey bi ñu àndandoo taxawal Seexul Xadim li mu bëgg ndax ab booloo moom Serigne Touba da kaa ñaanoon ba noppi waaye comme ñaan na ko ba noppi suñu borom may na ko ko nag kon nañ ko rafetal mooy maanaam lu Serigne Touba bëgg ala kulli aal day am kon bëgg na ko rek dina am waaye nag teg sa loxo ci birigo bi mooy maanaam nga ñëw ànd ci kon ñu ngi woo ñëpp di saaku ñëpp te di jaajëfal daara yi nga xam ne bàyyi nañ seen lépp àndandoo ngir gëm Serigne Touba xam ne kat Serigne Touba li mu bëgg mooy booloo ñu àndandoo ko ngir taxawu ko dox ko ci kaw loolu rek lañuy siyaaraat rek di tuub di jégalu jëwriñ yi nga xam ne ñoom ñoo waroon taxaw fii wax fi ñun ab ndongo la rek ñu féetale ñu ci jëwriñu comité d'organisation xëy na bëgg ñoo dimbale rek moo tax ñu féetale ñu foofu soxna si sëriñ Maysa ndongo li Maysa Dieye la ginnaaw bañ sant yàlla julli si nabi sallallahu alayhi wasallam ñoo ngi santaat Cheikhuna Ahmadou Khadim baax di ñaanal sëriñ Mountakha Mbacké xalifa général kulli murit mu yàgg fi lool te ànd ak wér ba naal yi mu naalal Cheikhuna Ahmadou Khadim mu def ko kawe njottam dañ ànd koog moom si barke moom Serigne Fall noonu la koy ñaanal sëriñ Cheikh Jëmb Fall xalifa di kundu Baye Fall mu yàgg fi lool te ànd ak wér ba naal yi muy laal liggéeyal ko maam Serigne Fall mu def ko kawe njottam noonu la koy ñaanalee suñu buntu sëriñ bi muy sëriñ Hamsatou Mbacké indi sëriñ Chouaïbou asna Asadou Khadim mu yàgg fi lool te ànd ak wér lool ba naal yi mu naal fi ko liggéeyal Serigne Touba Cheikh Ibrahima Fall mu def ko kawe njottam waaw soxna si laaj bi ngeen laaj am na ci mbégte bu wér gannaaw ndeysaan waa Jokkoo Touba Ginnaaw Raay toll si fukki daayira am mbébét bu yaatu fii si Ginnaaw Raay lëkkale toll fukki daayira taxawal ab jokkoo tuddee ko Jokkoo Touba Ginnaaw Raay am na bisu xasida bi mu nekk juróomeeli édition waaye ren nag juróomeeli édition bi li ko waral mooy aw daayira moo ko doon def tuddee ko daayira Jalibatu Muraaxib waaye ba daayira bi soog ak yeneen daayira jokkoo bokk si mooy jokko bi si lañ ko taxawaltee waa jokko bi yëpp ànd ko mooy Touba Jokkoo Ginnaaw Raay mooy bisu xasida bii nii kon lu ñuy wax si waañ bi nag am nañ ci mbégte bu baax a baax ndax ku xool bis bi xam ne yokkute wi rëy am na ci ndax bis boo xam ne si 2000 francs la tàmbalee dem ba ay millions ay nag di fi teew ñu koy lewatal kon la sëñ Tuubaa waxoon fi bis bi firndeel na ko mooy sama tay ju ne day gàccal sama démb kon bis bi firndeel na ko na boo xoolee macha allah li fi teew wane na boppam waañ boo xoolee li man ñaar fukki mën ak ñeent taal nañ ko fii fas yéene taal reer yi kon nag bis bu màgg la bis bu tawféex la bis bu fajum aajo la bis boo xam ne bis bu rëy la si Ginnaaw Raay na amul benn bés bu toll fii si Ginnaaw Raay amu fi ak Ginnaaw Raay ni ñu koy déggee ku xalaat Ginnaaw Raay
yaa ngi ciy xalaat ay wax yoo xam ne ndeysaan naka si noonu la waaye Serigne Touba moom raxas na loolu moom si wicc na ko xool ndaw tey yi xool li fi nekk si ay ndaw moo ëpp foofu li fi nekk si mag kon xel dal na ëllëgu ginnaaw raay kon ñoo ngi ñaan bis bi képp ku ci teew yàlla na Serigne Touba faj sa aajo biir ak bit àdduna ak àllaaxira di leen remercier bu baax a baax bis bi moom amuñ si lu ñuy wax naa mbégte la ñuy doxee barke Serigne Touba fii ay démb ak barki démb ba ci tey yi murit boo ci xool rek di nga yëg si xar kanam loo xam ne di nga xam ne kii mbégte lay doxee barke Serigne Touba àjjana ju wér lay dox daa war luy Serigne Touba loolu mu ne samay taalibe dama leen fegal sawaru àdduna ak sawaru àllaaxira daa feeñ ci bis bi mooy leen samay taalibe foo leen gis dañuy bëggante saafawante loolu mooy sawaru àdduna wa àllaaxira nag egguñ fi te Serigne Touba musal nañu ko kon moom ñoo ngi sant bu baax di nuyu waa Bichri TV di nuyu jëriñ bu baax di leen ñaanal bu baax yàlla Serigne Touba gën a kàttal liggéey bi te gën a yokk télé bi ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall Mamadou barke Bichri xasida bii ñuy taxawal bu baax a baax waaye ñu ne lépp taw fexe na moom soxna si jërëjëf bu baax mun ñoo wax ne suñu xol daa fees moo tax waaye lépp kawe na barke Serigne Touba jërëjëf soxna si jërëjëf. kon nag ñu koy jaajëfalaat bu baax a baax ci anam bi nga xamante ne rek àddoona ko ci micro Bichri Mafatihul Bichri mu daal di soxal bés bu tedd bi nga xam ne moom la ñuy organiser fii ci ginnaaw raay mu di journée xasida yi ci noonu rek xam naa dañuy daal di wéy daal di wax ak soxna si moom itam mu daal di ñuy wax ana ban yëg-yëg la daal di am ci bis bi ginnaaw bu ñu ko nuyoo sant ko di ko laaj rek mu jox ñu li nga xamante ni moo di tur beeg sant bi ñu ngi lay ziar bu baax Mame Mbodj di la bàyyi nga wax tur beeg sant bi daal di àddu rek ana ban yëg-yëg nga am si bis bi ak noo gisee waañ bi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi maa ngi siyaare di sant tey ñaan di siyaare sëñ Mountakha Mbacké ibnu sëñ Basiru di ko ñaan mu yàgg fi lool te ànd ak wér di ñaan sëñ Cheikh Jëmb Fall mu yàgg fi lool te ànd ak wér di siyaare suñu waa daayira bii di leen ñaanal gudd fan ak wér li ma leen di ñaanal yal na ko taal bi yëpp bokk ndax man damaa sant ndax ginnaaw raay gi dafa amal nu mu melal noo xam si dafa soppi ko ci bokk goo xam si ku fi ñëw ku ne di nga xam ne ginnaaw raay saasana loolu man maa ngi ci sant bu baax a baax tey sant nga xam ne sii moo fi sos daayira bii daayira kennal sëñ Touba bii Cheikh Bayaay moo ko fi sos dégg nga te góor yàlla yi fi nekk am nañu pastéef am nañu taalibe am nañu mbaax am nañu gu yëg man nag dañ maa jox cër boo xam si mënu ma leen a fay sunu borom rek laa leen bataleel ndaxte lu toll ni alal ku koy yëkkati boo ko dajalee ba mu yegg nga teg ko ci loxol nit ñi ko yaañu ci doy man mënu ma leen a fay li ma leen di ñaanal ñoo ko xam ñoo xam li ñu bëgg ci daayira bi ak seenu dund ñoo xam liñ ci bëgg yàlla nañ ko saa borom defal ci barke borom Touba bis bii nag moom ku fi ñëw xam ni bis bi mbégte rek moo fi ne ndax bis bi ku fi ñëw gone yi ci gën a ndaw yi ci tout tànk yi ci gën a ndaw boo leen gisee rek gis mbégte mi ñu àndal nga xam ne lii xéewal la nu yàlla defal fii nu ñaan xéewal gi yokku tey ñaan gone ñu gën a góorgóorlu ci daayira bi man li ma leen di sant di leen ko ñaanal ñun mag ñi dañoo jël teg ñu ci seen kanam buñ ñu gisul sax dañuy jël si ku ci wér dañuy ñëw di la seesi di la toppatoo di la nemmiku lu jafe ndax jamono ji léegi alal du fi dara ak yëg rek am solo te man góor yàlla yi ak soxna yu ndaw yi dañ maa teg place boo xam si yàlla rek laa leen batale li may ñaan bis bii jëkkunu ko def tey te yàlla nañ ko continuer di ko def ba suñuy sët ak suñuy sëtaat di ko def yéen waa télé bi itam ñu ngi leen di sant di leen siyaare man sëñ Touba rek laa bëgg man ko bëgg sëñ Touba rek bëgg naa ko man bu ma doxee ci mbedd ba gis ñaari góor yàlla yu nuyoo di su jootante sama xol bi day mel ne galaax lañ ci teg yàlla moo ma defal loolu maa ngi koy sant saa borom nag du sama ngóora du sama mbaax yàlla moo ma ko defal barke sëñ Touba yal na yàlla yokk maa ngi siyaare na koy faal jëwrin baa na jeeju jëwrin may sa jeey jëwrin man daal maa ngi siyaare sëñ Fall man maa ngi siyaare ñëpp rek yal na ànd bi yàgg yal na yàlla defal nu xéewal ñoo ngi nuyu ñëpp bismillaahi rahmaani rahiim ñoo ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp di leen sant yéen ñi fi teew waaye dañoo kontaan ñun tax ñu kontaan dañoo sant xale yi sëñ Touba rek a leen ñor bu njëkk boo mësaana ne ginnaaw raay rek sa xel dem ci leneen mais loolu yëpp dañ ña fi ndax la xasiday sëñ Touba yi daayira xale yi lu baax rek xale yu am jom xale yu am pastéef bi ñee bis bi kenn ku ne daka laxasaay ku ne rek laxasaay ku ne nii maa jël lii ku ne ñi njëkkante tubaab fa kàlla ñu ngi leen di ñaanal yàlla fu ñu bëgg a egg rek yàlla yóbbu leen fa waaw di sant nag jëwriñ ñi ci daayira kennal sëñ Fallou Galas sëñ Cheikh Diop maire Diagne surtout Nogay Fall Ndey Binta Law bi ñëpp maa ngi sant ñëpp ñun daal dañoo kontaan xale yi dañoo am jom xale yi jël sëñ Touba rek a leen ñor ñu kontaan ñu di leen ñaanal yàlla fu ñu bëgg a yegg rek yal na leen fa yàlla yóbbu waaw
di leen sant yéen ñii nga xamante ne yéen a fi teew kontaan nañ daal kontaan boo xam ne am na commencement mais amul àpp dañoo kontaan ñoom di leen gërëm di leen sant di leen ñaanal yàlla sëñ Fallou sëñ Cheikh Diop mooy sa Nogay Fall Ndey Binta Lawbe dëgg yàlla amuñu morom ci daayira bi sonni may ñaan yàlla sëñ bi na leen fay seen doole seen kattan ak seen xel yëpp ci Serigne Touba lañ ko def yëpp di leen sant di leen ñaanal rek waaw kay. ñu ngi koy sant bu baax a baax di la nuyu soxna si di la laaj tur beeg sant bi wax ana ban yëg-yëg nga am ci bés bu tedd bi nga xam ne moom lañu organisé niki tey fii ci Guinaw Rail rawatina nag mu di journée xasida. maa ngi sant bu baax di nuyu di leen jaajëfal di leen jox seen wàccuwaay di sant Serigne Touba nag bu wér a wér bi mu nu boolee gone yi ñuy liggéey ndax liggéey bi Serigne Touba yombul de day tànnewu nitam di sant jëwriñu ndaw yi di ko tàmbalee ci sama jëwriñ sa deex lu ji njaaga mooy njaag ndax mu ginnaaw yàlla rek moo taxawal li ci Guinaw Rail ba xale yi ñëw soobu ci ñoom ñu tuddeeti ko bis bi ndax lu toll ni fukki daayira ak ñaar ñu jagaleel ko tuddee ko kon ñun na leen ko defal ma leen di sant bu baax nag ku lim juum ndax liggéey Sëñ Tuubaa rek moo nu ñor muy xele muy ndaw maa ngi koy sant muy jigéen muy góor maa ngi koy sant ku lim juum sant naa bu baax di leen sant bu baax yàlla na seen taxawaay yàgg télé bi li ngeen ci bëgg a def yàlla na ngeen ko def ci barke Sëñ Tuubaa Sëñ Tuubaa rek moo nu ñor jërëjëf. kon nag ñu koy jaajëfal bu baax a baax rek macha allah comme niñ leen ko waxee woon daal di ñëw ci waañ bi wanale leen ak li nga xamante ni moo fi xew. wallazi faxasi wa min albaraya bihuda atabada kadbu zuma fi ardika almuadami wa bil jinani wa suquf wa fil والكوف وبالرماء وسيوف على كل زمان قاد الوداة للنائم بغير ذكر الحكيم بربه الباخي القديم سبحان من لم ينام صل وسلم سرمدا على الذي قد تريد في ليلة قد ولد. jërë ngeen jëf ba tey rek fi ngeen ko xamee rek ba tey ñu ne fii ci Guinaw Rail comme ñu nekkoon fi nga xam fi la ñuy defaree café ginnaaw bi ñu àddoo ci abbu daal koy dékk micro yi dañu daal di ñëw rek ci soxna May moom itam di soxna xëy na représenté soxna yi ci wàllum café gi ñu daal di koy laaj moom it ana ban yëg-yëg la am ci bis bi nga xamante ni moo di journée xasida ñu koy amal fii ci Caaroy daaray ko. bisimilah barke borom Tuubaa ñu ngi jaare suñu mbokk taalibe yi leen jox seen wàccuwaay di tuwaat baax di santaat borom Tuubaa baax bi ñu taw feexee léegi ñu am bis bu toll nii di màggal xasida yi daanaka ñun moom dañoo xaw a féete côté café gi ci lañ nekk nii daanaka côté gi moom dañ koy sante borom Tuubaa bu baax ndax nekk na côté goo xam ne fu waay jaaxlee rek maanaam ci ngay ñëw ñu jox la café nga amaat fa nga xam ne fa ngay nekk nga mën a amaat sawate boo xam ne danga cay ca la ngay yëngu waaw kon nag dañuy santaat borom Tuubaa bu baax rek. naka liggéey bi soxna May. waaw soxna si liggéey bi de tawfeex la moom ndax liggéey borom Tuubaa moom dëgg-dëgg daa yombut ndax borom moom kenn ku nekk gis na lim daj xam ne moom dajul lu yomb moo tax liggéey moom musul neex moom waaye dañ koy sant bu baax rek. jërëjëf ñu koy jaajëfalaat bu baax a baax moom soxna May ci kàddu yi am mucc ayib yooyu nga xamante ni jot na ko rotal soxal bés bu tedd bi ñuy amal mu di journée xasida ñu koy amal fii nga xamante ni rek moo di Caaroy Guinaw Rail macha allah ñu koy jaajëfal bu baax daal di wéyalaat liggéey bi rek xool ana ñan la ñuy dékkaat micro yi Mafatihul Bichri ngir ñu daal di addu ci bés bi di journée xasida yi. soxna si ñoo ngi lay delloo siyaar bi da joxaat sa wàccuwaay di rafetlu seen liggéey bu baax a baax waaw di ñëwaat si war may bis bi journée xasida moom dafa naa képp kuñ ci indi pour nga xidma rek maa war a sant bu baax a baax waaw ndax fii képp ku fi mën di teew rek bëgg Sëñ Tuubaa moo ñu fi indi ak bëgg xasida mi instant fu ñu toll nii xasida Sëriñ Tuubaa yi si la ndimbal bi nekk ñu tourné nekkaat si café gi di si xidma ñun ku ñu xam rek si café la ñu xamee programme bu ñu mënti dem rek si café gi dañuy nekk fu ñu dem tamit liggéey si café gi moo ñu fa yóbbu waaw tamit dañ see am ndigal dañu see liggéeyloo ndax am murit lépp lu mu nekk amu si ndigal rek mën nañu ne caaxaan la si moom waaw lii nii dañ see am ndigal kon nag dañ ciy sant sëriñ bi bu baax a baax si lañ nekk ñëpp xam daal
amati nañ tamit mbégte bu baax a baax si bis bi dem ba léegi nag ñoo ngi fi dem ba léegi dem si ngoon nañ tàmbali woon dem ba léegi ñoo ngi fi nekk si bis bi sant yàlla tam bu baax a baax di gën a bëggaat Sëñ Tuubaa liggéey bi moom ñoo ngi si kawam daanaka dem ba léegi ñoo ngi si café gi dañ nekkoon léegi nii dañ doon defar wasali jaay añ nañ ba pare dañ kaa bëgg a séddale gan ñi suñu naanee ba pare diggante tàkkusaan bi ba jëm timis tamit ñu nekkaat si café gi amul taxaw nag tant que demuñu ba ñëpp ñibbi rek duñu arrêté tant que nit ñee ngi fi moom duñ taxaw dañuy séddale rek. kon nag jërë ngeen jëf mbokk yi ni ñu ko gisee rek ak ñi nga xamante ni noonu lañ ci doon àndee ak yéen ci suba ba tey ñëw fi nga xamante ni rek moo di ginnaaw raay fii ci Thiaroye doon ànd ak yéen ak dégtal leen rek li nga xamante ni moom moo fas yéene woon am ci bés bi nga xamante ni moom la ñu jagleel journée xasida mu nekkoon ak bés bu am solo ñu leen doon jox nag li nga xamante ni moo doon temps fort yi dem ci bërëb yi nga xamante ni wax dëgg yàlla macha allah lépp lu fas yéene ba taaral li nga xamante ni moo di bés bi rek ngir xamale leen ko dégtal leen ko ci ñi nga xamante ni wax dëgg fa yàlla ñoom ñooy daayira Jokkoo bu Touba nekk fi nga xamante ni moo di ginnaaw raay di leen jaajëfal di leen sant di leen jox daje incha allah ba déwén ci seen 3e édition bu soobee suñu borom bi subhanahu wa taala